waaw man dafa am ku may wër nii quoi ana mu sax man ki may wër mu ngi nii sax la ilaha illallah Moustapha naka maa lay siyaar waaw loo tim ni waaw yow heure recruté nga ñëw dama doon ñam nii rek ay cookies la mais mbaa càmbeen bu ñu ko gisee duñu la sim bàyyi ma tegal leen ko foofu bu ñu ñëwee lekk ko waaw xaaral ma ñam ci man cookies yi daal bàyyi ma tegal leen ko foofu mais cookies yi lëf la de macha allah mais pour sàmbeen yi la man tur yàlla laay dundee waaw naka mu nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu wér ala jaas mais yaa ngi doon seetaan Macky Sall keroog bi mu demee Masalikul Jinaan wala seetaan noo ko waaw seetaan naa ko nii rek mais dégg naa gis naa mu ñëw ba foofu nee na jërëjëf sëñ Touba quoi loolu moom sëñ Touba ku nekk war na kaa sant sax wax dëgg yàlla waaye na nga gëm sant bi man Macky gisuma ne dafa gëm loolu muy sant quoi lu tax parce que sëñ Touba soo koy maanaam boo demee bay sant Serigne Touba waaw la sëñ Touba daan xeex da nga koy xeex na sëñ Touba daan doxalee nga jéem a doxalee noonu waaye na Macky di doxalee ak la sëñ Touba doon woote c'est diamétralement opposé donc jërëjëfe sëñ Touba am boobu man gëmuma ko te yaakaar naa ne tamit Muride gëmuñu ko moom dafa bëgg def xaw ma récupération politique lañ koy wax xaw ma lu mu bëgg def noonu mais dana xam ne Muride yi maanaam kenn mënu leen nax te nañu respecté suñuy lieu de culte juma kenn du fa dem di fa def politique moom jërëjëf sëñ Touba boobu jërëjëf sëñ Touba politique la man loolu laa gëm. lu tax nga jàpp loolu Macky Sall gëm sëñ Touba naan jërëjëf sëriñ Touba comme ni koy gars yi di waxee nga ne Macky Sall gëmul sëñ Touba sa waay yaa ngi tooñ Macky Sall nag de. ma ne la sëñ Touba li ko metti si kaw suuf lu bëri mun naa ne tubaab yi ñoo ko teg. te Macky lu neex tubaab yi rek lay def dëkk bi donc moo sëñ Touba yemuñu te bu ma fàttalikoo man Macky na ma yàlla baal est-ce que jullit la sax. Moustapha li nga wax rëy na nag. rëyul non loolu dafa rëy Macky Sall jullit la yow ñaata yoon nga gis Macky Sall di julli. dégguma rek alaaji as. donte am na yoo xam day wàccee loxo am yoo xam day yéegal quoi. loolu sax bu si dara kooku sunna la mais dama ne. waaw waa Jeune Afrique. waaw dañoo doon dindi fii président franc-maçon yu Afrique yi. waaw dañ ci boole Macky Sall te Macky ba léegi weddiwu ko waxuma ne franc-maçon la de dama ne waa Jeune Afrique ñoo ne. Macky Sall franc-maçon la te Macky ba léegi weddiwu ko. te waa Jeune Afrique ñoom dofuñu dina jàpp lañ xam nañ ne suñu demee ba wax benn président naka yow franc-maçon nga te bu fekkante du dëgg président mun na leen porter plainte te dinañ ci xaalis bu bëri donc mu ñëwee wax ko rek peut-être ñoom am na fu ñu ko teg te mëne la ba léegi Macky weddiwu ko. donc man ay jërëjëfe sëñ Touba man doyuma. léegi pour yow daal dafa bëgg a politiser affaire bi quoi maanaam làq ci gannaaw sëñ Touba pour am électorat Mouride bi. day politique te wax dëgg fa neex yàlla Serigne Touba politique taxu ko woon jug en tout cas politique gu diine moom taxoon na ko jug. waaw politique comme Seydina Mouhamed. waaye politique politicienne yii ñu def taxul woon jug sëñ Touba donc na respecté lieu de culte bi. waaw te sëñ Touba nee naa la ka métti yëpp tubaab beeg ko teg te Macky tubaab bi la fi nekkal. xam nga Mouride nag ku leen di nax da nga leen di nax si sëñ Touba de ñoom it des fois xam nga nit lu mu bëgg rek ci nga koy nax est-ce que du loolu la bëgg a utiliser tamit pour gars yi voté ko ak élection yi di ñëw élection législative yeeg yooyu noonu. waaw cette fois-ci du jàll parce que nit ñi ils savent faire la part des choses. alaajaas man mii tey jii nii maa ngi nii jullit laa dama nekk si tarixa mais je sais faire la part des choses maanaam tey jii nii ki nga xamante ne man si ñooñu laa jox bu taxawoon tey jii nii laa la wax sax ne ma voté leen Macky Sall du mu ko voté. alaaji as c'est que affaire yi il faut que ñuy bañ a jaxase li nga xamante ne bokkul. diine ak politique bi bokkul saa waay donc non jeunes yi moom instant yeewu nañ Sénégal moom que ce soit muy murit yeeg yeneen tarix yi ñoom ñëpp yeewu nañ kenn mënul leen nax di jaar ci seen sëriñ. pour bugg def ay genre récupération politique. kon daal li amoon bu njëkk ba ak léegi du benn nouvelle génération bi daal duñ nangu mukk di jaxase affaire u tarixa ak affaire u politique. problème bu njëkk ba c'est que information bi gars yi pour ñu amoon ko da doon problème. mais maintenant ak technologie bi ni mu avancé ak réseaux sociaux yi donc nit ñi dañoo am information yëpp donc Macky Sall mënul lëre kenn xam nga avant ay jamonoy Senghor. daan na ñëw di nax sëriñ ceeg yooyu parce que information yi balaa nga ko daan am sax yàllaa xam. waaw mais léegi c'est du tic au tac cat gars yi xam li xew. ñu ngi nii France yëg leen la xew démb Sénégal. donc ñu ngi noonu. donc Macky boobu day sonal boppam rek moom koy jërëjëfee Serigne Touba boobu bëggoon naa nag mu doon lu dëgg. waaw parce que di am président de la république di wax jërëjëfee Serigne Touba moom loolu mbégte la waaye na doon bu dëgg.
te daal da nga jàpp ne daal ay bluff la daal ay naxaate non récupération politique lay def te Muride yi ñoom xam nañ loolu. Muride yi xam nañ ko. xam nañ ko moo tax yow xaaral ba élection yi du am dara Touba. waaw moom lu tax mu am problème ak électorat Muride bi parce que moom bi mu faloo ba léegi dafay topp seen ginnaaw di daw di leen neexal pour gars yi votel ko mais daal dafa mel ni daal électorat Muride bi daal jubluwu ko. du leen mës a am parce que Muride yi mooy li ñu wax ils ont compris que ne saa waa ji nii kii day naxaate. kii du nitu dara. Serigne Bara moo ko njëkkoon wax moo ko njëkkoon ne xoolal Serigne Touba nag kenn mënu kaa nax bi ko Abdoulaye Wade di toog muy jooy di daw foofu bëgg falu Serigne Bara da ko ne Serigne Touba kenn mënu kaa nax xam nga Abdoulaye Wade loo mënti wax ñëpp xamoon nañ ni kii Muride dëgg la. Abdoulaye Wade moom loolu ñëpp ko daan seedeel loolu kenn mënu ko seedeel si Macky Sall nag xamoo sax fu mu bokk donc moom daal saa waay ba élection yi ñëw dina xam ne Muride yi duñ ñu ni nax duñ Muride yi duñ ñu ni manipuler. waaw seetaan nga interview bu ko doon waa Jeune Afrique Intelligent doon defal. waaw. dégg nga li mu ci wax. waaw apparemment nee na li mu bëgg liggéey pareegu si. waaw. xaw ma def si li muy wax noonu dafa bëgg insinuer affaire de 3e mandat ou pas mais na xam ne moom incha allah rabi 2024 day dem bokkul day plus bu fekkente ne li mu doon liggéey pareegu ko na xam ne état kenn mënul pare. état continuité la. moom dafa ñëwoon fekk si ay projet jàmbur. mu ñëw yeggali ko moom tamit na dem rek keneen ñëw yeggali projet yi. yow léegi da nga bëgg a wax ne nul n'est indispensable. nul n'est indispensable te saa waay loo parewul depuis 2012 tam depuis 2012 ba léegi te Macky sax mun nga reculer waat parce que moom bi muy yëg ci pouvoir bi Abdoulaye Wade loolu 2000 la woon. yow def nga 8 ans ci gouvernement bi. waaw ñëwaat 2012 ak léegi mu defaat 10 ans saa waay mu dese la lan 18 mois. nga ne pareegu ma kañ ngay pare waaye saa waay may ñu. mais moom dafa mel ni. dafa bëgg a wax ne moom dafa soxla 3e mandat mais daf ko ragal a wax parce que chaque jour moom day junj rek. d'après si ay waxinam. waaw. ñu ngi koy wax nànk-nànk bu fekkente ne gars yi ñu ngi koy seetlu parce que surtout moom bi muy door a fal. waaw déjà dafa njëkkoon ñëw mu ne. mandat bi da koy wàññi 5 ans. waaw. mu jékki-jékki demaat ba si biir ne non waa conseil constitutionnel nee nañ xaw ma lan mënatu ko wàññi léegi 7 ans. donc wax boobu génn na ci ñu avancé waat mu ne. kenn mun day mu voté kiiwam ne kenn dootu fi def plus de 2 mandats consécutifs. mooy révision constitutionnelle bu 2016 bi. bi mu ko defee mu wax ne kenn mënu fi def plus de 2 mandats consécutifs mu wax ko wax ji leer moom ci boppam mu ne bii mooy campagne 2019 bi mu ne bii mooy sama 2e et dernier mandat. waaw bu ma Sénégalais yi wóoluwaatee ma def ko après dem. waaw bu xam nga waxuma ne dafa leer. ñu dawalaat quelques années ñu ne la ndax la nga waxoon yaa ngi si ba léegi nga ne non du ma wax oui. du ma wax non. si la gars yi commencé wax naan kii daal mu ngi commencé soppeeku. voilà léegi ma wax la bi gën a dee. waaw ba mu recevoir la dernière fois góor jigéenam boobu si palais. waaw mooy doomi Georges Soros. waaw Macky Sall lan la fa wax moom il est contre la limitation des mandats donc xam nga foofu wax yaa ngi changé. waaw léegi kon yow nooy contre limitation des mandats ba pare nga ñëw ne affaire yi mandat day indi problème yóbbu ñu révision constitutionnelle en 2016 def ci élection yi ay milliards. 3e mandat bi laa la wax. waaw mu bëgg mi ngi koy wax nànk léegi nag reste à voir ndax sénégalais yi dañuy toog ñu continuer di leen noot takk buum seen baat di diri wala dañuy jug jëlee ko fi teg fi keneen koo xamante ni mun na gouverner dëkk. te moom daf doon xeex 3e candidature Ablaye Wade ba ne Ablaye Wade sax bu waxee ne moo gagné dañ koy fekk ci palais bi déloger ko. loolu yëpp fii lañu fekk loolu yëpp ñu ngi koy rappelé wu xam nga Alaaji c'est que Macky manque chance am mooy. waaw. les gars yi dañ lay vaar. gis nga YouTube. ba mu ñëwee léegi à réseaux sociaux YouTube suma 2005 la ñëw non. 2005 waaw. boobu ak léegi gars yi dañuy am problème. parce que nit ñi dañuy garder vidéo yi nga ñëw ñu vaar la. ñu vaar la. ok donc nañu may jàmm rek te abal ñu moom il est contre limitation des mandats ou pas suñu yoon nekku ci 2024 incha allah day dem. ba pare yaa ngi fàttaliku gars yi ku ci waxoon ne mënu kaa am mu dàq la ku wax ne mën nga kaa am mu bàyyi la. ñaata nit la si dàq. dàqu la sax Moustapha Diakhaté dàqul nit ñi parce que dañoo incompétent wala dañoo def détournement wala dara tout simplement nit ki nee na mënuloo am 3e mandat mu dàq. Moustapha Diakhaté Sori Kaba ak maître Moussa Diop. te ku ne mën na ko am mu bala fa. waaw nañ dem ba 2024 dina xam ne dëkk bi moom moomu ko te doonuwu ko si ay du ndonoom. Moustapha noo gisee président boo xam ne moom intérêt personnel am maanaam quand il s'agit de l'intérêt général. yow sa yoon nekku ci da ngay gis ay nit yu sàcc xaalis sax. nga leen di promouvoir di yokk seen grade mais yow nit ki bu menacé sa intérêt yow nga dàq ko. moo tax ma ne la man damaa yaakaar ne Sénégal ñun dañoo am natt. xam nga dañ doon wax naan réew bu ne
njiit bu ñu mérité rek leen yàlla di jox. yonent bi sax wax na ko kama takununa yuwala alaykum. mais Sénégal dama yaakaar ne ñun suñu cas demeewul noonu parce que Sénégal wax dëgg yàlla. moo tax ma naan ko nattu la parce que Sénégal wax dëgg yàlla am na ay nit ay am intègre am na ay patriote am na ay nitu diine yoo xamante ne diine dëkk bi rek a leen ñor. ñooñu mérité nañu wax dëgg yàlla am beneen président bu dul Macky Sall. moo tax ma su ma xoolee si ñooñu nag dama naan non Sénégal nattu moo ñu dal quoi. waaw léegi moom yabaate gum yabaate. ba constitution bi nga xam ne mooy charte nday réew mi. mu ñëw fekk ci Abdoulaye Wade def ci ñaari mandat la durée du mandat est de 5 ans renouvelable une fois. mu ñëw yokk ci article 27 bi. ni nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs ba pare léegi moom loolu nan la fas yéene def ak loolu laay laajte ndax moom dafa nar a jalgati constitution wala déet. voilà yow xam nga ne sa waa ji moom respecté wul règlement respecté wul loi. waaw respecté wul constitution respecté wul dara. yow sa waay moom moo fi demoon voté ji sans sa pièce d'identité. bu ko fàtte waaw bu ko fàtte moom moo dem voté sa pièce d'identité. te boobu premier ministre la woon de. waaw en tant que premier ministre. parrainage am baa ngi nii CEDEAO ne ko fi sa parrainage bi baaxul ni ñu koy defee mu forcé waat fi parrainage c'est que moom respect sénégalais yi mu ne la Macky Sall lenn rek moo ko fi mën a jëlee mooy jàkkaarloo ko moom si fulla ak fayda. rapport de force. kese xamul leneen rapport de force kese 2024 du bokk jarul sax xaar muy non nañ ko bàyyi mu bokk suñ demee si urne yi déedéet amul buñ demee si urne yi du présenté wu candidature am. waaw léegi lu tax Macky Sall di toog di jalgati yoon di toroxal nit ñi respecté wul loi respecté wul droit respecté wul constitution bi lu ko neex mu def ci code électoral bi te bu nit ñi di résister ne dañuy bañ loolu comme ñu ànd ak Ousmane Sonko dañ leen di taxé na ñoom dañoo violent ba pare fàtte violence su Macky Sall moom. loolu mooy naa fekk xam nga dañu wax na dëgg nag. waaw xam nga yow mënuloo ñëw maanaam toog si bopp réew mi nit ñi fal la ngay def lu la neex. waaw ba pare ne kenn du ko fi waxee maa ko def te du ma ko fi wax te kenn du ko wax loolu amul fenn. dama ne moom dina xam ne du buur lépp lu mu def na ko def. 2024 moom incha allah man sama wax yëpp nag 2024 ak maa ko yàkkamti incha allah 2024 moom daf ñuy abal après nag ñii di wax naan waaw. opposition bi dañoo violent ak yooyu man je trouve que opposition bi ils sont même gentils. parce que li leen Macky Sall teg yëpp ñu tegoo ko. non pour man ils sont cool am na yoo xamante ne saa waay mais sa ñoo ko fi def fii xalaatoo ko sax. ba pare bu ñuy attaqué Ousmane Sonko la ñuy attaqué de. waaw ben parce que xam nga nag moom mooy principal opposant bi mais dama ne la billaay képp kuy attaqué Ousmane Sonko wala opposition bi. parce que nee nañ d'accord wu nag Macky Sall yow sa bopp war nga xoolaat sa bopp te man ci man yow loolu yow hypocrite nga. waaw Moustapha lan moo tax suñu gars yi mënuñoo gore maanaam bu ñu leen falee ne leen yéen ñaari mandat ngeen am droit am suñu amee ñaari mandat yooyu mënuñoo organiser des élections libres et transparentes dem loolu daloon nañu ci Ablaye Wade ba ay nit dee ci Macky Sall li ñëw nar a defaat la même chose mais loolu lan lu tax Sénégal yi bëgg nguur wala africain sax en général. africain si boppam. waaw en général pas ñëpp nag quoi. waaw mais africain en général dafa bëgg nguur. loolu tamit dama yaakaar rek population bi ñoom tamit am nañ si part de responsabilité. saa waay gis nga nit ki boo ko falee bu tàmbalee jalgati yoon teelal taxaw na ko yaa ngi jalgati yoon mais gars yi dañuy bàyyi ba mu jël assurance ba jël yenn pouvoir yi ngay door a ñëw loolu c'est trop tard. nit balaa nga koy fal sax bu defee loo xamante ni nii waru ko def taxawal nga ne ko saa waay lii ngay def nii du yoon même booy nit ki booy ànd ak moom àndal ak moom ci dëgg. te tamit Sénégal nañ ko waxta dee da ci bari ñoo xamante ni nii man xaw ma mun naa ne tuddee ay complice yu Macky Sall. parce que ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo waroon ñëw taxaw wax Macky Sall dëgg duñ ko wax dëgg. du ma fi nekk nag di lim di bañ a di tooñ kenn. mais ku ci nekk xam nga yow sa responsabilité bi nga am. ñi nga xamante ne ay porteurs de voix la ñi nga xamante ne tam nit ñi dañ leen topp bu ñu waree wax Macky Sall nañ ko wax dëgg. waaw mais Moustapha ñu ci bëri tey ci suñ ñi nga xam ne dañuy célèbre des personnes influentes au Sénégal. kenn ku ci nekk rek da ngay am ay avantages ak ay privilèges ci nguur. ba jàpp nga ne yow bu nguur gi defee lu jaaduwul sax président bi. soo ko waxee mu tëj sa ay robinet est-ce que nit ki intérêt personnel am moom war na ko mën a jëndee ak intérêt général bi. loolu rek a tax. Ousmane Sonko di wax ne système bi dañ ko war a changer. saa waay billaay wallaay il a raison système bi dañ ko war a changer. ñi nga xamante ne nag ñoom laa la wax que ne ñoom seen propre intérêt moo tax ñuy seetaan ñuy noot askan bi. ñooñu ne leen leer ne ëllëg parce que ku si nekk yàlla dina la laaj sa responsabilité. ëllëg di leen ko layoo ku si nekk balaa ngay jéggi siraat di nga ko layoo sa borom.
donc nañ bàyyi xel loolu. mais yow yaay wax ay waxu jéggi siraat ak ay so borom ak am na ñoo xam ne jullit lañ ko doon noonu est-ce que ñoom àdduna rek lañ gëm de. mën na la Alaaji As képp kuy dof-doflu di gëm àdduna kese jàmm xew rek. jàmm xew rek c'est-à-dire yow da nga nekk si jàmm rek mais tey jii nii ku fi feebaroon bay toll si diggante dund ak dee di nga xam ne saawaay li gars yi naan nit bu am ñaari soxla daa fekk nga wér. mais nit boo xamante ne dafa wéradi am problème kooku benn soxla rek lay am mooy wér-gu-yaramam donc ñoom ñaanalu ma kenn mais ku si tolloon si diggante dund ak dee di nga rëg alaaxira moom ku fa dem di nga regretté moom si ñii ñuy doxalee réew mi moom incha allah nen bàyyi xel loolu. waaw naka nga gisee insécurité bi Sénégal ak rey yu ñuy rey nit ñi man sax maa ngi dégg am ñuy wax naan est-ce que du ay sacrifice humain ak yooyu. ah xaw ma sacrifice la ou pas. mais en tout cas daal. responsabilité yi nag bon déjà balaa may wax sax li si jëm si wàllu nguur bi ñi nga xamante ne dañuy agressé gars yi nañ bàyyi di leen utal lay naan dëkk bi dafa metti ak yooyu gis nga bu ñu fontoo nit ñi dëkk bi lu mu metti gis naa ay nit yoo xamante ne Alaaji As ay noix de cajou la ñuy yor taxaw si feu rouge yi di jaay ñii di jaay seen ay mouchoir ak ñii ku nekk di topp oto yi di jaay mais yow ñooñu li ñuy def noonu ñu agresseur mu ñu ko dem defi saa waay ku bëgg liggéey di nga jóg dem liggéey ci. loolu du lay daal dëkk bi dafa metti du lay. te boo xoolee sax ñoom agression yi ñuy wax la dernière fois dama dégg ñu ne benn waay moo bëggoon ngénte léegi moo tax mu dem agressé saa waay yow koo xamante ne yow dem nga bay xalaata ngénte xam nga ne kooku bokkul ak dëkk bu metti sa jabar bu ëmbee temps 9 mois. xam nga mooy ki ray collègue am bi ki na gay xaasim. ku ray waaw yooyu yëpp damay dégg ñu ne lii moo tax mu ne mais xam nga lii donc ça n'a rien à voir rek ay dëkk bi dafa metti agresseurs yi ni seen yeneen borom di def booy di dem di manœuvre di liggéey maçon ñu leen di fay journée xaw ma 2500 la xaw ma 3000 saa waay ku bëgg liggéey di nga dem liggéey donc ñoom bu ñu fontoon nit ñi dëkk bi du question de dëkk bi moo metti mën na la fépp a metti donc bu ñu fontoon nit ñi loolu benn la de deux ñi nga xamante ne dañuy filmer parce que dama gis ñu jàpp benn agresseur di ko dóor am gars yi yor seen téléphone yi di filmer man waxuma bu kenn filmer de mais nañu xool ni ñuy filmer wi parce que ñi nga xamante ne ñoom ñooy dóor ñoom seen kanam ni ñuy feeñ ci vidéo bi on sait jamais représailles mën na am police mën na leen jël si xam nga donc bu ñu demee bay filmer ñoo xam mais nañ ko zoom si agresseur bi rek bañ a filmer ñi nga xamante ne ñoom ñooy dóor kon daal képp ku jàpp agresseur daal li nga war a def mooy au police mu ñëw jël si ko wala gendarmerie. Alaaji Asta agresseurs yi ku sëgam ray daal la ñuy def. man bu leen jàppee lu ñu leen def loolu ñoom la. parce que man kaa ma benn affaire man agression da si am loo xamante ne dama ko dund mais da loin nag quoi mu metti ma. parce que suñu ko daf si amoon HLM Padois bi ma dëkk daf si amoon suñu benn grand boo xam ne dafa cool ndeysaan Baye Fall. waaw nekk nit bu yaarame cité bi ñëpp a ko naw. doxantu la doon def. benn ba ñu nee suba la korité doxantu mook jabaram dem ba côté stade Léopold Sédar Senghor. ay booy agressé ko jam ko. noonu. mu ñàkk bakkanam loolu métti na. malheureusement loolu ñëpp la métti dégg naa waa cité ba ñëpp a doon jooy man bi ma ko waxee sama am dafa tuuti. mu métti ma loolu. te ay sa portable la ñuy bëgg a nangu wala jóge jël xaalis yow jaral ñu rey la. xam man bu doon sàcc bu ñëw dugg sa kër sax kooku ñu jàpp ko mun neen ko yóbbu police grave mais agresseur moom saa waay xoolal moo wax gars yi ñoo xam parce que day rey kuy reyee kañ saa waay. mais peine de mort amul Sénégal. peine de mort boobu kenn amul droit rey ah. peine de mort bi la ñu war a andi bu ñu jugé ba topp ba mu leer leen ne kii moo rey saa waay nañu andi peine de mort bi peine de mort dafa war a ñëw Sénégal. peine de mort ONG dañ koy bañ mooy droit de l'homme yi koo ci wax peine de mort mu ne non tu sais loolu mënta lijjanti affaire bi. ñoom ñoo seewu. ñoom Alioune Tine ak ñoom Seydi Gassama. ak Assane Dioma Ndiaye. bu fekkente ne ñoom ñoo ëpp xam-xam yàlla. waaw dina leer parce que yàlla de moom peine de mort la wax te sëñ naa moo xam ne loolu la ñu jàngal. an nafs bin nafs. bu fekkente ne léegi ñoom ñoo ëpp xam-xam yàlla. dina leer bon beneen responsabilité bu ma si bëggoon wax mooy nguur gi. parce que gis nga gestion Covid bi ñu fiy jotee. waaw ñoom def nañ seen couvre-feu saa waay 18h bu xaw ma 20h kenn génnatul. bopp daa fekk ñu déployé woon homme de tenue yu mat. teg leen si wàccee leen si tali bi. xam nga te gis nga même ñi nga xam ne dañoo def armée ba pare libéré mais ñoom ñëpp kaay mënoon nañ leen andi dugal leen si police bi renforcer. xam nga mais li ma si métti rek mooy yow la dernière fois ñoom nee na dañuy def opération. wax ko si rajo yeeg télé yi mais yow ñoom léegi kan ngay jàpp. ba pare opération bi dañoo bàyyi ba sax jaan ji romb ñu topp ci watit bi di dóor mooy médecin après la mort. mais loolu kan ngay jàpp yow doo bette
waaye léegi lu tax comme dëkk tubaab bi ni ñuy def comme ay France ak boo demee ci dëkk naar yi même Maroc ak ay Tunisie ay Égypte dañuy def ay checkpoint dañuy def ay nu mu tuddati sax patrouille par guddi mais Sénégal amul patrouille. ñii dañoo fonk sécurité doomu aadama dëkk bi yëpp caméra la te en plus de caméra yooyu policiers yi xoolal à chaque fois da nga leen di wër di def ay ronde. waaw mais Sénégal est-ce que sax am nañ carburant. policiers dañuy tëdd di nelaw quoi ñoom guddi yi. est-ce que am nañu carburant Sénégal boo demee policiers yi amuñu sax carburant fii la dernière fois yàggul samedi bii la Rochelle jël fii coupe d'Europe rugby. waaw génn nañ ci port bi manifester def leen def fête ba ñibbi déggoo fi agression te ñaata de milliers de personnes ñoo fi nekkoon. bu doon Sénégal la ñu këf sa portable man keroog sama téléphone bi nii laa ko téye ci biir ful bi mais xalaatuma sax kenn këf ko. question de bonne volonté la rek ak question de maanaam yow dëkk bi ñor na mais ñi nga xamante ni ñoom politique mais politique rek lañ fi nekkee sécurité dëkk bi dara intéressé wu leen si. doy na waar sànq bu may dugg si dama dégg gars yi fële ñoom grand pape ñuy waxtaanee Abdou Karim quoi di ko clash Abdou Karim Gueye lan mooy problème am ba moom il s'attaque toujours à Ousmane Sonko quoi loolu laata ngay nekkee ak nit ba pare di ko attaquer publiquement surtout nit koo xam ne sax moom. voilà moom victime la quoi Ousmane Sonko lu muy subir ci ay attaques nu mu bëree ñu waroon ko jàppale ñun ñu ànd ak moom. ba pare ñëw di jàppale ñooñu. Abdou Karim Gueye xurum xaq. waaw. lu nit di wax. waaw. war mun na nit moom bu dee dëgg rek ay dëgg. waaw nit ku nekk xam na ne Karim li muy wax moo am raison wala amul raison mais ñëpp xam nañ ne Karim Sénégal rek ko ñor. Karim tey jii nii lu ak lépp lu mu mënti wax jëmale ci Ousmane Sonko. bu élection jotee da lay leer ne Ousmane Sonko lay voter te képp ku mën a influence pour nga voter Ousmane Sonko dina la influence pour nga voter Ousmane Sonko Karim changement rek ko ñor après nag parfois voilà y a une façon de parler gisi ni mun na bañ a bokk. waaw est-ce que comprendre mais Karim moom ku nekk xam na ni Sénégal rek la ñor Sénégal rek ko ñor te tamit man am na benn côté bu may ànd ak moom gis nga man Sonko bëgg naa ko trop. gis naa ko mu def ay actes yoo xamante ne nii. man ànduma ci personnellement. waaw mais je lui fais confiance et je continue à le soutenir comme man même affaire yu Yewwi Askan Wi nii xam nga dajale ñoom Khalifa bon bu ay ñoom Khalifa Sall la gars yi nekkoon PDS ak ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp ils étaient au cœur du système man bëgguma woon. mais système bi du nit ñi système bi c'est pas les hommes quoi mais c'est une pratique. d'accord xam naa ne système bi c'est une pratique. waaw. mais est-ce que c'est-à-dire pratique yu ñooñu doon pratiquer. waaw. est-ce que instant yi nii ñooñu bàyyi nañ ko dara wóoruguma ci. xamaguma ci dara. man li ma gëm daal biir Yewwi Askan mooy Ousmane Sonko Barthélémy Dias ñi si des dinaa leen gëm nii parce que Ousmane Sonko la ñu àndal je fais confiance à Sonko. waaw je fais confiance à Sonko. mais maa ngi xool mais man bu ma sañoon man personnellement ak laa parce que xam nga xaw ma la xew ci biir Ousmane Sonko moo ma gën a xaw li xam li xew ci biir te je lui fais confiance mais man bu ma sañoon Ousmane Sonko day continuer à partir. mais Sénégal ak élection électorale bi ni mu bindoo il faut coalition bu mag moo mën a gagner quoi. je comprends surtout législative yi nga xamante ne affaire de raw gàddu la. waaw foog coalition bu mag. mais en tout cas Ousmane Sonko j'ai confiance en lui ànd naa ak ñoom damay continuer di ko soutenir. mais man bu desoon si man ak man kese. waaw ñooñu du ma mës a du ma man exemple bu ma la mën a jox ci gars yi wax naan système beeg yooyu noonu. mooy comme nit koo xam ne da doon agressé di def lu bon di naan sàngara di njaaloo maanaam xeetu bakkaar yu mag yëpp yàlla tere. waaw mu jékki-jékki rek bàyyi ko. waaw mais est-ce que kooku bu ñëwee da nga naan ko yow dootuma ànd ak yow. parce que da nga daan naan sàngara wala da nga daan agressé wala da nga daan. tux yamba tu as bien dit le fait que nga ne mu jékki-jékki rek bàyyi ko. waaw bàyyi ko boobu c'est intéressant bàyyi ko boobu noonu. waaw yàlla na fekk ñoom ñëpp bàyyi nañ ko parce que xam nga parfois da nga siy gis dégg yenn affaire yoo xam dara wóoruma ci nag mais bon. du dal xel on continue de faire confiance à Ousmane Sonko. on continue de faire confiance à Ousmane Sonko. léegi ban conseil ngay jox Karim ñu jeexalee ko. waaw Karim waaw di ko wax ne comprendre nañ ko moom Karim di ko wax ne tamit waaw combat bi ñëpp ñu ngi si ginnaawam ñu ngi koy encourager. waaw di ko wax ne tamit xam nga que nit ki moom parfois bu joxee avis ñii mën nañ ci d'accord ñii mën nañ ci bañ a d'accord. waaw comme li may wax rek man Ousmane Sonko gis nga kii mu dindi. turu tubaab yi mu dindi. xam nga dindeegul lépp. man bu ma sañoon lépp lay dindi. lépp lay dindi waaw bu ma sañoon lépp lay dindi. mais li mu dindeegum baax na dana ko ne na dindi lépp te mais loolu man mun xam nga mënoon naa génn fi naan Ousmane Sonko waaye nañu kii xam nga na dindi lii mais non non saa waay man nit ki je lui fais confiance dama koy kon na soutenir rek. waaw pour l'instant daal du ma ko sànnee gum xeer parce que Ousmane Sonko li mu def ci lu baax. waaw moo ëpp saa waay fuuf.
te nul n'est parfait sax kenn nul n'est parfait nit day juum. waaw nit day juum Ousmane Sonko nag bon mun na juum par kii on comprend. et nit la rek waaw mais il est de bonne foi quoi. il est de bonne foi en tout cas li important daal mooy. nit ki moom bu nekkee sa candidat. waaw sa waay bul fanatique. bul mel ni ñoo xam ne comme fas yooyu ñuy takkal visite nii nga xam ne yow si kanam rek ngay xool. man Ousmane Sonko dama ko gëm. mais dinaa wax benn affaire de man personne peut me faire tourner à droite si je veux aller tout devant. Ousmane Sonko bés bu ma gisoon mu def loo xamante ni nii du noonu man maay njëkk taxaw. mais man li ma ci gis comme problème rek comme Abdou Karim li muy def. mooy ne Ousmane Sonko dafay subir ay attaques yu métti. ak benn injustice bu métti. tey jii boo faree ak moom di ko attaqué publiquement rek. yow da ngay jàppale ñële. te ñële seen attaques yi teguñ ko si leneen lu dul ay waa ji arrangé wu leen waa ji moo leen gën a jóg. xam nga waaw loolu non xam nga Karim il a sa façon de faire. moom laa la wax moo tax ma ne la au début que Karim ñu d' accord ak ñu bañ a d' accord ñun ñëpp mu leen ko seede ne kii ko bëgg Sénégal la. man am na ñoo xamante ne ay Karim ay Thiat bu Y'en a marre. ay Guy Marius Sagna ba si Dame Mbodj. dama leen fonk. waaw c'est des patriotes quoi c'est des patriotes quoi. ay Clédor Sène. dama leen fonk. waaw mais yow gars yi dafa mel ni sax ñoom dañuy waaj a tëj de. waaw ñu demee waaw. waa les coquilles yi nag. non bàyyi ko sàmbee. non xaaral ma ñamaat ci tuuti parce que coquilles yi moom lëf la moom. waaw ok waa jaajëf kon. waaw xam naa yow après rek. waaw incha allah waaw. ñu ngi lay bëggee bu baax. ok jaajëf El Hadj As. jaajëf Moustapha. jaajëf.